Alibaba di benn plateforme boo xam ne da lay permettre ngay jënd en ligne ba pare di jënd en stock yu bëri maanaam même bu fekkee da nga bëgg nekk jaaykat maanaam commerçant wala nga bëgg jëndal sax sa bopp benn produit Alibaba mën na la permettre nga jënd ay produits waaye problème bi mooy nit ñi maîtriser wuñu Alibaba d'ailleurs xamuñu sax nan la ñuy def ba créer compte waaye ci vidéo bi nag dinaa leen won nan la ñuy def ba créer compte Alibaba juste ak sa téléphone. Salut les amis, j'espère que yéen a ngi si jàmm man maa ngi sant yàlla bu baax a baax alhamdulilah bu fekkee c'est la première fois ngeen di seetaan suñu vidéo fii ci Wolof Tuto ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné wu activer cloche notification yi di partager vidéo yi au maximum ak seeni xarit. Bee passé nag avant dernière vidéo bi ngeen di seetaan dama defoon benn challenge maanaam nit ñi di commentaire ku sa commentaire amul réponse pendant 10 minutes da ngay remporter formation crypto-monnaie bi gratuite. Donc am na ñu jotoon remporter formation crypto-monnaie bi 2 personnes la choisiroon et ñoom remporter woon nañ ko waaye nag à la fin dama xam ni 10 minutes dafa gàttoon mais tey nag dañ koy def pendant 24 heures on va choisir encore 2 personnes yu nga xam ne seen commentaire amul réponse pendant 24 heures dañuy am formation crypto-monnaie bi gratuite. Respectez bien le délai 24 heures maanaam bu fekkee toog nañ benn journée te seen commentaire kenn tontuwu leen ci seen commentaire comme par exemple man ma ñëw commentaire benn commentaire te kenn tontuwu ma damay am formation crypto-monnaie gratuite. Donc après 24 heures daay vérifier commentaire yi merci te di leen wax ni aussi avant ñuy dem ci vidéo bi dama leen di wax da leen commentaire parce que c'est très bien ngeen commentaire seen avis maanaam lan ngeen xalaat ci vidéo yi may def wala par exemple bu ngeen amee benn laaj bu ngeen di laaj ci biir vidéo bi lu ngeen gis lu ngeen comprendre laaj leen ma ko ci commentaire yi dinaa leen tontu bu ma leen tontuwul keneen mën na leen tontu parce que commentaire yi pour loolu la ku nekk wax sa avis mais souvent nit ñi nag Sénégal commentaire yi c'est du n'importe quoi comme TikTok lañ ko jàppee dañuy naan ay ku nekk di wax sa loo xam ne sax bokkul ci vidéo bi ay kii daal yonent beeg lu kenn xamul donc c'est vraiment dommage mais même man tamit damay seetaan ay vidéo yoo xam ne damay gis nit ñi di ci commentaire loolu donc naan man duma sañoon nekk lii ki naan ay di wax ay waxu dof yoo xam ne kenn xamul lan la alors que biu vidéo yi du loolu biu commentaire yi du moins du loolu ku nekk day commentaire li nga xalaat ci vidéo wala benn suggestion boo ci am parce que ñu bëri nag dañ koy def bu ngeen xoolee sama yeneen vidéo yi am na ñoo xam ne ñu bëri dañ may jox ay suggestion moo may permettre may améliorer wu parce que lu may soxla la souvent grâce à yéen damay améliorer wu voilà merci bu ko defee nag ñu dem ci biir vidéo bi directement Alibaba nag ñu bëri dañ naan lii est-ce que woon na est-ce que arnaque la am na sax ñoo xam ne dañ siy def ay vidéo naan Alibaba arnaque la bàyyi leen ñi naan ay dañuy jaay ay formation Alibaba nangam sangam am ñu bëri dañuy wax ay loolu pour juste yàqal leen bañ ngeen dugg ci business bi mais Alibaba xam leen ni mën na leen rendre multimillionnaire mais il faut ngeen comprendre ay affaires yu bëri déjà du loo xam ne da ngay ñëw rek commencer di bës wala lu ma la wax nga ñëw répéter ko même chose comme ni ma koy defee c'est juste que des fois yaa utiliser sa xel même bu ma la wanee yenn affaires yi man mën na ma koy defee mën nga xalaat yow tamit nan nga war a améliorer wu ba def beneen affaire bi nga xam ne di nga ñëw ci même chose bi sans pour autant jaar ci même ni ma jaar donc affaire yi il faut nga muus aussi sa côté mais pas 100% copier une personne ce qu'il fait mais juste que man dama leen di wan yoon bi ngeen après ngeen demal seen bopp mais tey nag dañuy wane nan la ñuy def ba créer compte Alibaba maîtriser interface bi c'est très très simple d'ailleurs il faut nga mën lire parce que boo mënul lire moom c'est mort doo mën a comprendre da ngay gis fi ma bës ngay bës foofu noonu xanaa loolu waaye il faut nga comprendre bu baax première vidéo ci Alibaba la donc dinañ def yeneen vidéo ci wàllum commerce en ligne ak yooyu mais pas tellement avancé parce que y a des professionnels qui sont faits pour ça d'ailleurs je vais inviter quelqu'un qui est déjà dans ce domaine mooy Wally Ecom donc peut-être xam ngeen ko wala Frank Ecom tous les deux je vais les inviter inchallah dans la chaîne pour ñu wax seen parcours ci wàllum e-commerce en ligne grâce à Alibaba wala peut-être yeneen plateforme yu ñuy utiliser inchallah donc bi vidéo bi du loolu nag directement nañ dem suñu téléphone wane nan la ñuy def ba créer compte Alibaba inchallah on y va. Ok les amis bu ñu ñëwee nii ci suñu téléphone automatiquement su fekkee ci iPhone wala ci Android ngay nekk da ngay dem ci sa bu nekkee ci ay Android da ngay dem ci sa Play Store bu nekkee iPhone sa App Store ngay dem nga rechercher Alibaba donc Alibaba donc voilà nga télécharger application Alibaba bi bu fekkee soit amoo application bi même chose donc léegi nag pour ngeen gagner benn coupon de bienvenue directement da ngeen di bës lien bi ma leen di bàyyil ci description bi wala ci commentaire premier commentaire yi bu ngeen ko bësee automatiquement fii la leen indi ci application Alibaba bi donc bu leen fi indee da ngeen di ñëw ngeen bës claim now ok mooy réclamer maintenant fii nag soit mën nga connecté wu utiliser sa compte Google wala sa Facebook wala nga continuer ak sa mail mais dama leen di suggérer ngeen utiliser toujours seen compte Google donc dañuy bës connecté wu ci Google
buñ ko bësee ñun fii ñu bës dem connecté ak compte Google Wolof Tuto donc voilà ok buñ ko connecté automatiquement day créer compte bi fii amul sax nekk di xalaat wala leneen c'est automatiquement créé voilà bu ngeen inscrire da ngeen am code donc voilà da ngeen am code de bienvenue $30 voilà instant bii nag mën ngeen commencer def ay achat mais si biir vidéo bi nag duñ ci wane détail yëpp pour wane nan la ñuy defee ay achat ak yooyu mais dama leen di wan interface bi pour ngeen maîtriser ko voilà Alibaba nag c'est très simple bu ngeen ci doogee dugg fi ngeen gis nii mooy home donc voilà moom mooy menu bi donc fii ngeen di bu ngeen di ñëwee fii da ngeen gis juste yu ñu leen suggéré maanaam yu ñu leen di wan en tendance souvent produit yi nga xam ne souvent tamit yi nga recherché top deal fii moom mooy produit yi nga xam ne moom moo nekk en tendance souvent nit ñi moom la ñuy gën a jënd wala yi gën a moins cher voilà moom mooy ci top deal bi fii voilà ok léegi am na aussi attendez ma orienté caméra bi donc voilà am na produit top deal donc bu ñu ñëwee fii ci catégorie mooy différentes catégories de produits beauté produit men clothing mooy habillement pour homme voilà men clothing aussi bëri na ay façon de produits ay jacket et cetera kitchen donc je peux dire que produit yëpp yu ñu utiliser donc souvent au quotidien mu ngi fi voilà léegi nag fii moom mooy message yëpp fii lay affiché maanaam yi ngay waxtaan ak fournisseurs yi fii nag du da ngay ñëw rek jënd commandé fay mu ñëw il faut nga wax ak fournisseur jéem a comprendre jéem a xool parce que fournisseur bi fiable na xool lépp loolu noonu nag il faut ñu def ci vidéo détaillée parce que ça va prendre du temps pour le comprendre voilà mais vidéo bi dañ leen di won juste que nan ngeen di def ba comprendre Alibaba carte fii nag moom mooy sa panier maanaam panier yow fi ngay li ngay jënd yëpp xam nga boo demee marché ndugg da ngay am panier bi mooy yi nga jënd fu muy nekk voilà am na aussi My Alibaba fii nag moom mooy sa compte fii ngay configurer say mode de paiement et cetera ak yëpp donc boo ñëwee ci paiement da ngay bës add new card wala nga dugal sa carte sa numéro carte bu ngeen bëggee xam nan la ñuy def ba am carte bancaire soit virtuelle wala physique mën naa ci def vidéo bien sûr bindal leen ma ci commentaire yi carte bancaire bu fekkee bëgg ngeen ma def vidéo ci carte bancaire voilà léegi nag refund moom mooy fii nga xam ne buñ la dellooyee parce que mën nga jënd dara neexu la wala liñ la jaay du loolu du moins souvent noonu lay demee liñ la jaay bu nekkul loolu mën nga demander remboursement voilà te dañ lay rembourser boo ñëwee fii ci refund da ngay gis sa remboursement ok léegi adresse shipping fii mooy sa adresse de livraison fii nag ngay définir sa adresse de livraison voilà mais duñ ci ñëwagum tey donc bëri na ay yeneen onglet taxe logistique service donc service de livraison start selling fii nag moom pour ñi nga xam ne dañu bëgg a jaay ci Alibaba mais souvent ñu yor gros quantité par exemple ñi nekk ay jaaykat yu mag a mag souvent nag man mosuma gis sénégalais yi xanaa ñi jaay ay ceeb ak yooyu laa fi gis voilà par exemple léegi nag dañuy dem choisir benn produit au hasard comme bi ñu xool prix bi donc boo duggee fii da lay indil prix bi voilà léegi fii bindal na la send query donc bu nekkee nan lan moo ma neex ci téléphone Samsung yi comme ni ma leen koy waxee toujours boo bësee ci suuf fii boo bësee nii rek automatiquement dama koy traduiral envoyer une demande voilà gis ngeen automatiquement dama koy traduiral amul xaar donc lii moo ma neex téléphone Samsung yi moo tax man je suis plus iPhone plutôt Samsung léegi laa nekk voilà fii nii nag dañuy xool juste produit bi comme ni ma expliqué leen fii nag mën nga envoyer message directement fournisseur bi fii tamit mën nga donc il faut nga envoyer ko donc mën nga lier aussi sa Alibaba ak sa WhatsApp parce que da la koy wax instant bi donc voilà pour ngay jot notification en temps réel bëri na ay produits ngay jigéen ngay góor loo commerçant maçon lépp am na fi ay opportunités yu bëri donc pour ñu si intéressé xaar leen vidéo bi vidéo yeneen yi di ngeen comprendre lu bëri incha allah ci wàllum Alibaba voilà donc les amis je pense que c'est la fin de la vidéo sinon la ñuy créer compte Alibaba c'est très facile bu leen fàtte utiliser lien bi ci description bi. ok les amis ñu ngi ñëw ci fin wu vidéo bi comme que wan naa leen nan la ñuy def ba créer compte Alibaba nan la ñuy maîtriser plateforme Alibaba maanaam fan la ñuy bës exactement nan la ñuy comprendre menu bi c'est très simple. vidéo yi ñëw nag dama leen di wan nan la ñuy def ba commander ci Alibaba nan la ñuy def ba commander ko ba mu ñëw incha allah. donc naa leen wan bépp anam nan la ñuy utiliser Alibaba ci wolof léegi nag bu ko defee bu leen fàttee di commentaire ci vidéo yi bu leen fàtte aussi di bës bouton like bi merci on se retrouve à la prochaine ciao